18 safari. Bismillah, ñu ñew ci jangalem serigne bi. Serigne Touba neena khasid ak muqaddamatul khidma kuko jang ba mu jeex japp ne dessa nga ben bakkar ñaaw ndortu sa digg ak sa borom mu ko wessu waye nan gurgulu bama nek ay talibé dañuy gurgulu ba nek ay julli deug ay julli deug ay julli deug gurgulu ba nek ay talibé deug ay talibé deug.